bismillahi irrahmani irrahim barke borom tuba sëriñ tuuba qaada lahu laahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Aliou Sey bu subaa na ngeen teel a dem gatandu wuldu Birahim Saalum dana wàcc ca saxaar ga te fii la jëm si ca suba ga mu dem ak ñeneen di laajte naan wuldu Birahim Saalum anamu mu ne maa ngi nii waaye sëriñ Bamba doy na kéemaan ana lu ko wax ne maa ngi ñëw waaye nañu dem ñu daldi ànd ak yeneen naar yu mu àndal ba ñu nuyoog sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu ba noppi mu ne Aliyun nañu ko seetal kees gu yaatu gu mu mën a dal moom ñi mu àndal mu dem ñëwaat sëriñ bi ne ko demal yóbbu wuldu dalal ko ba noppi fekk Sàmba Xëri Siise moom Luga dikk na nuyu sëriñ bi jox ko juróom-ñetti dërëmi ngurdu xeetu xaalis la bu tuddoon noonu sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu teg ko nee fa kanamam bi mu dikkaatee mu ne ko fobal lii dem ca taax ya jënd lépp suukaras warga yén ma ba mu ko jëndee muy saaku bu ndaw bu fees dell ci suukar ak warga sëriñ bi ne ko demal yët ko wuldu nee ko suukaram ak wargaam ak naanaam ñoo ngi noonu mu yët ko wuldu mu ne ko bëgguma lool Aliou Sey ne ko waxal li nga bëgg bu ma demee wax ko mu ne ko nee ko mooy mu wax ma ginnaaw sa bakkan àjjana ba mu ko waxee sëriñ bi mu ne wuldu kat dana gis juróom-ñett dërëm yii bu ko lekkoon kenn mënu koo tee dem sawara waaye yëtal mu ko balla coro ne ko mooy mbuubiit moom ma daan xëppal ca kër tubaab yi bi Aliou jubee sëriñ balla coro mu ne ko taxawal xanaa sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu daa buubati mbuubi tëm ma taxawal ma jug jël saay daal bu mu fi ruus de am ku jug wax ne du ma fekk fu ñuy wàcce suukar ak warga daal di koy yóbbu bi sëriñ Aliou ñëwaatee ci sëriñ bi mu ne ko ana ngeen def xëy na muy waxee nam ana ngeen def mu wax ko ni mu demee sëriñ bi ne ko kooka kat mën na koo jariñoo gisoo saqiyun mooy ko texee bi gisoo saqiyun dañuy bind ca jëba waaye demal wal ma wuldu mu daal di ñëw ànd ak mbooloo ma sëriñ bi ne ko waxal la nga waxoon mu wax ko sëriñ bi ne ko wuldu Birahim Saalum ginnaaw sa bakkan àjjana nettali bii wala waxtaan bii li muy tegtalee bari na lool waaye man li ma ci gën a dégge mooy xaalis yi doy na waar lool daa mel ne àddiye lu ci borom fas moo ciy nekk bu ci fasee mucc ci sawara boo ko téyee te attanoo ko mën na la tàbbal sawara maa ngi gaawantu fii di fas yéene leeral àddiye yi ñuy téye ñun murid yi àddiye ji ñuy joxe ngir sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaaru lahu rek dara nekku ci waaye fexeel yow mi ñu koy jox ba muy dellu ci bëgguk sëriñ bi àddiye ji ñuy joxe ngir tawat bu ñu bëgg mu wér wala ñàkk bu ñu bëgg mu jeex ku koy téye faaw nga am lu la gaar ca loolee la cay tane mooy jàngal ko ci alxuraan wala xasiida lim bu bari ngir jëmmam mu mel na ak fay ca loola waaye boo ko téyee rekk daal di nekk ca la nga nekkoon faaw nga am ay gaar-gaari àdduna am na addiya yoo xam ne ku leen jëfandikoo doo mën a tee jaamu yàlla subhaanahu wa taala li feeg reesul yu mel nii ku ko dul xàmmee la ca gën mooy li ma wax léegi te mooy fexe ba fay ko ci ak ñaan du ko ëpp wala mu tolloog moom xoolal baydu yi baata nabiyu ila fajrin yaruumu lahu ribam min allaahi zat tafdilu kubbaaru bu fekkee yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam moo fanaana ñaanal seydina Usmaan ba fajar radiyallahu anhu ngir li mu ko daan defal war na ci képp ku ñuy jox ngay góorgóorlu ci ñaanal kalay jox lool yàlla na sunu borom dolle dimbali ci barkeb Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaar